asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw fukki fan ci weeru kor yi ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mee ci atum ñaari junni ak nit ak benn. fukki fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub gaaw bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. allahumma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal jutaan wa min sayil asqaam. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama yëppay juum ñi gën ci juumkat yi nag mooy ñiy tuub. xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali ak Ibnu Maaja. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak benn. takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak benn. timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fanweeri simili. gee ñaar fukki waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn. di soo fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin